tey nag damay ñëw directement ci sénégalais yi lu tax may ñëw ci sénégalais yi mooy sénégalais mooy may importance loo xamante ni du jariñ kenn lenn lu dul yàq perte de temps ci gratuit ndax lan Kounkandé depuis ay mois mu ngi sonal day xar géej gi di def ay comédiem di def yoo xamante ni yow si boppam da ngay xam ni kii day fen nga koy jàppale si fen yi dem ci chaîne YouTube yi ñu invité ko di ko gën a fenle mu dem ci presse écrite bi naka noonu ba ñëw ci télé yi nga xamante ne tey si la ñuy débat naan Sénégal doxul si la ñuy débat naan lii ak laa ñu invité ab fenkat boo xam ni ñoom ñoo koy jàppale ci fen yi dem na DTV ne day luxus xaalis ñëpp gis na ne ay fen la mu jóge fa dem Sen TV toog si plateau bi ñu fayal ko lamp yi naan Kounkandé moo def kiraam ba lamp yi fay waa 2STV invité ko ku ci mel ni Bijou mu ruux parce que ñooñu xam nañ liñ ko doon waajal demul boobu ngeen waroon xam ni kii ca fen yu njëkkee lay fen donte dañu doon fen sa waay ñi ngi xaar naan tam xarit ba ca suba ga dañuy xaar géej gi ñii di espérer wu lu ne ngóor taxaw tey def vidéo naan sama jabar yëgu ko sama tonton yëgu ko yéen Sénégalais man rek maa leen ko wax bàyyi naa ko ndax day commencé am coow putain mais kii ku mu yàpp wala sénégalais yi ñan lañ yàpp chaîne yi nga xam ne ñoo koy invité muy fen ñu koy dëpp seen caméra yéen maanaam yéen après xaalis boobu bu ngeen ko dee lekk yéen est-ce que di ngeen nekk à l'aise gars yi léegi xalaatutul lu ñu lekk nañu fexee am ay vues pour mën a gagner seen xaalis jaral na leen lu ne te pourtant lu ñu fi war a mën a wax loo xamante ne mën nañu jariñ bëri na fi torop télé yi ñoom lañ gën a favoriser surtout maa waa jooju muy Kounkandé xaw ma dañ koy invité muy wax ba lambu taatam te du xam ni kii nii mu ngi wax mais ban Sénégal lañ nekk Sénégal ana valeur bi mu amoon léegi Kounkandé man damay laaj quoi gars yi yéen sénégalais yi nga xam ne yéen a ko doon partage di xaar mu xaar géej gi importance boobu ñu ko jox léegi taxawaat na wax li léegi moom échange bi nii moom comme ne ko gars yi di waxee lan lay wax waa koñ ba après moom est-ce que moom war naa génnati di wax waa Jamra bu dee yéen ak may dégg yéen ñu yabaate ngeen quoi man dama koy wax man maa ko wax parce que xam lu tax bu dee yéen da ngeen ko bëgg a kal ci série yi lu génn ngeen ñëw taxaw la ñuy porter plainte ak waa LGBT ñooñu rek si ngeen ko bëgg a kal yéen a ngi nax seen bopp ba pare da ngeen di caaxaan kese ngeen waroon njëkk a porter plainte avant ngeen di porter plainte ay séeréer yu ma xamul ndax kii day fen lan la yàlla wax ci fen Mame Makhtar Gueye yow mi nga xam ne toog nga ak moom di ko seedeel naan nit ku baax la non gars yi dañuy comédie waa Jamra da ngeen di comédie billaa wallaay même ku leen mën a tagg te waxu leen dëgg tamit da ngeen di comédie parce que kii bu fekkee yéen da ngeen di nekk pour sàmm jikko yi mu leen tax a jóg kii waru leen ko woon a bàyyi muy taxawal heure bi waroon nañ ko ràpp ci kaso bi ndax yéen série bu jug ngeen wax ku nuru lu ñu ni kii ngóor jigéen la ngeen wax mais lu tax Kounkandé mi yéen waxoo leen ci Kounkandé de pour man koñ bi mu dëkk waru fa fanaan ndax kii ab fenkat la yàlla lu mu wax ci fen léegi ñun fen daal dañ koo bëgg a jël baaxal ko di ko xeeb te fen lan la ci yàlla wax kon gars yi man lii la amul lu may génn sama xol quoi parce que mënuma ko muñ vraiment sénégalais yi ñoo ñuy yàpp ndax ku tekkiwul dara ñu bëgg koo jox importance bu dégg bëccëg ci télé yi ci site d'internet yi seen YouTube yi Kounkandé man musuma cee wax parce que aw ma woon jot boobu noonu sax di toog di ko lii parce que kii day fen mais dama bi mu ñëwaatee taxawaat fii naan ay lieg laa nga mën a yi Sénégalais yi doon xaar rek di ko may benn importance alors léegi waaw nañu xaar nee na kon moom dina joxaat beneen date pour xaar géej kon Kounkandé acca bu dee am nga fitaat ñëwaat naan da ngay waxaat ay waxu xaar géej ñu ngi lay xaar yow